lan leen ak jaam ci seen ànd ak seen chaîne YouTube Tass Info abonné la ngeen mën di am liblante ne jëm na ci ay publication yoo xam te ne am na fi. Kii di Ousmane Sonko yëkkatee si na ay kàddu jëmale ko ñi nga xam te ne ñoo di woy opposition bi nga xam te ne à chaque fois ñu ngi koy tudd di ko ŋawte. Seetlu nga ni nit ñi ñooy wër les plateaux les leaders politiques am Ousmane Sonko andi Ousmane Sonko mais man doo ma dégg ma tudd kenn man benn adversaire laa am. Nit ñi ñooy wër suba ba ngoon jot du ma tudd leader waaye yow mun nga xam am Ousmane Sonko d' leader yi ba dañ jàpp ni wax ni jagleeluma ko Barthélémy de damay wax de manière générale dama ne nit ñi doo toog jour wala semaine te doo gis benn acteur boo xam ne benn acteur politique boo xam ne dem na ci plateau jàpp nañ ni tey ku bëgg ñu déglu la il faut nga tudd Ousmane Sonko. Loolu mooy kàddu ki nga xam te ne moo di Ousmane Sonko ci yéen ñi nga xam te ne ñoo di ay leader politique yoo xam te ne à chaque fois ñu ngi jóg di tudd moom Ousmane Sonko di ko ŋawte ak it fun dem ci plateau di fa tudd turam mujjee mel ni ñoom ku ci bëgg ñu déglu la wala ku ci bëgg bëgg rek faaw nga tudd turu Ousmane Sonko. Kon nag moom moomee day mujjee mel ni ñoom ci moom la bëgg amee promotion wala leneen moom Ousmane Sonko ma ngi ko xamle ci bi nga xam te ne Pierre Edaw Edouard Faye mi ngi koy dalal moom nag. Moom Ousmane Sonko lam xamlewaatam moo di ni ñi nga xam te ne ñoo di def loolu dañoo xamul ne moom mii di Ousmane Sonko di kenn mësuta gis sax moom mu jug ci di ci tontante kenn moom benn adversaire politique la am moo di kii di le président Macky Sall te moom ci loolu la nekk tey ca la nekk tey ca la nekk ëllëg ma nga xam le kàddu yooyu ba muy nekk fële ca Tchigui Thior gannaaw nga xam te ne doon na accordel ki nga xam te ne moo di Pierre Edouard Faye ci ab interview boo xam te ne may na ko ko ci ay laaj ak tontu yoo xam te ne dox na ci seen digg moom ak ki nga xam te ne moo di Edouard Faye moom moom Ousmane Sonko ñëw na ba léegi ni ci li jëm ci leader opposition moom nee na du leader opposition waaye daal la nuru na ni askan wi ñëw ko fal def ko leader opposition ndax leader opposition bu dee day dem ba mujj am ñenn ñoo xam te ne ñu ngi koy jéem a xëccoo ak moom ak yeneen comme ni kii di président Idrissa Seck doon wax naan moom mooy leader opposition moom Ousmane Sonko nee na jël lépp moom daal li nga xam te ne moo di lim liggéente moo di focus 2024 te it ñi nga xam te ñoo di askan wi ñoom ñooy jugé à chaque fois te it noonu loolu la ko wax tamit kii di le président Macky Sall ci ni ko kat nga xam ne population bi ñooy jugé population bi ñoo ko fal population bi ñooy falli ñooy fulli képp koo xam te ne bëgg nañ koo fulli loolee ba tey ji bokk na ci kàddu yi nga xam te ne moom mii di njiital PASTEF di kii di Ousmane Sonko xamle na ko ba mi nekk fële ci Tchigui Thior ndax jamono ji moom mii di Ousmane Sonko ma nga fële ci Ziguère Sor ngir di amale li nga xam te ne moo di ak lëloo ma ca foofee ci di Tchigui Thior naka noonu li nga xam ne mooy di manifestation ak ay barricade ca buntu këram ba léegi nii léeg-léeg mu am fa nekkaat leen loo xam te ne ay information la jëm ci kii di Ousmane Sonko njiital PASTEF ca fële ca Ziguère Sor.